asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo ñu ngi amaat contentement di dalalaat Serigne Aline Niang xam-xam laata boobu ñu bàyyi Serigne bi nuyoo sëñ bi ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah soxna si. waaw sëñ bi ci suñu commentaire daa am ku doon laaj wàllum kaaraange boo xam ni ku la liggéey mu këppwaat ci kawam. laata boobu nag ñu baaxee leen numéro privé yi nga xamante ne di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu bantuwaat laaj bi kii da doon laaj wàllum kaaraange boo xam ni ku la liggéey mu këppwaat ci kawam loolu lañ ci mën a baaxee. li ma leen ci njëkk a jox mooy sarax guro. guro laa leen ci njëkk a jox. guro boo am rek. waaw da ngay ut ñeenti guro. bu fekkee góor nga bu fekkee jigéen mu ut ñett. ñett yu xonk ñett yu weex bu nekkee jigéen. bu nekkee góor ñeenti yu xonk ñeenti yu weex. mu jël loolu buy tëdd na bés boobu du sol yëre. même caleçon sax du ko sol. bu fekkee góor la. bu dee jigéen ñi du sol dara. mu fanaanal ko mu jël ñaari guro ut këyit ciment yi. moo gën mooy këyit boo xam ne dina ko ci mën a fanaanal. ba mu mën koo laxas ba guro gi fenn du feeñ. mu laxas ko ba fenn feeñu mu wut mbuus bu ñuul kukk mbuus yi ñuy def kii mu wut bu ñuul kukk mu def ko ci takk ko ba mu dëgër mu xool lal bi fu muy tëddee bu fekkee amul ron lal da koy teg ci peggu la wetam waaw léegi guro yi day jël guro yu weex mu jàng ci benn bu nekk juróom-ñaari faatiye ñaan yàlla lu waay def mu delluwaat ci kaw dégg nga bu fekkee tey du jullit day jël guro gu weex gi mu jublu penku mu ñaan ci li mu bëgg yëpp dégg nga li mu bëgg musu yëpp par benn nag la koy ñaan yàlla musal ma ci noonu bu bon te ibbi sama buntu wërsëg ñaan ci li mu bëgg ay bëgg-bëggam ibbil ma sama buntu wërsëg sama jëkkër ji na ma gën nañuy gën a waxtaan na ma gën a bëgg kanta sax ki may ngorook nangam ak nangam dégg nga mu ñaan ci ñeenti yi mu bëgg daal di wëlbateeku jublu sow bu fekkee julli la day jàng si guro bu nekk la mu buggul dégg nga guro yu xonk yi du ko saraxe du ko jox nit yu weex nag da koy saraxe waaw léegi mu jàng ci tabbat yadaa benn guro bu nekk mu jàng ko ci benn yoon ñaan ci li mu bëgg bu paree mu jël loolu fanaanal ko ci ron lalam côté bi nga xam ne mu féete bopp bi fa boppam di féete fa la koy teg bu fekkee amul ron lal nag mu teg ko ci wetu boppam waaye ci lal ba mu am muy lalu suuf su ko defee mu bàyyi ba xëy sub bu xëy suba mu jël ñeenti guro yu weex bu nekkee góor mu jublu sow ak këram tey bu fekkee mu jublu penku jëm yoonu penku mu saraxe ko fa mu xool ko yalwaan ku ko yeeyoo mu sarax ko léegi sax dëgg la ñiy lekk guro bëri dégg nga mu yóbbu ko mu sarax ko même bu ko saraxoon mala sax baax na mu jox ko xar wala bëy wala nag mu lekk ko dégg nga yi nga xam ne tey ndax léegi ñuy lekk bu guro bëreetul comme bu njëkk yi nga xam ne mooy yu xonk yi mu jublu sow mu sànni ko foo xam ne tey nit du ko fot di ko lekk ci mbalit wala yooyu dégg nga wala mu sànni ko ci géej wala ci dex wala foo xam ne nit du ko gis ba koy foo xam ne dina déeg dem dégg nga loolu sarax bu efficace si ku la liggéey mu delluwaat ci kawam bu fekkee tey ji suñu borom yi dafa dogal mu bëgg kaaraange gu bér nañ dem si tabat nit ñi dañ koo xamul waaye 11 tabat yadaa ngay tëdd ci kaw la nga jàng ko ku la liggéey ci bés bi boo yeewoo mu dellu ci kawam dégg nga nee nañ kenn du ko tëddaaleeg ak liggéey déedéet kenn du ko tëddaale it sa noon di mën ci yow dara mukk ci àdduna dégg nga am na kilifa yoo xam ne duñ tëdd ci lal bala buñ julee gee rek def nañ 41 tabat yadaa raay ko seen yaram bi yëpp waaw 41 tabat yadaa ba mu mat 41 ñu tuuti ko raay ko seen yaram bi yëpp seen noonu du mun ci ñoom dara te ku leen laal xam ne laal nga laalaake loolu mooy ndey di kaaraange ci yaram dégg nga boo wutee reenu werek dindi tabat yadaa 7 fois nga boole ko reenu werek baxal ko ba mu bax nga koy sangoo lu la waay mës a def dellu na ci kawam te lu waay bëgg a defati lu sotti dana dellu ci kawam loolu moo gaaw bu fekkee nag amoo reen bi da ngay jël daakaande gi nga def ko ci lu waay mës a def mu dellu ci kawam te lu waay defati dootu jàpp ku la bëgg a nootu
dégg nga ku la bëgg a liggéey mu jàpp it nga liggéey ko moom mooy mujj gi topp sa ginnaaw dégg nga tey bu suñu borom it dogalee nit ki mën ko mu wuti déggu sump bu sax si armeer mu wut ci 11 bi ñu tabat yàlla 11 mag ñu ne ni ku ko sangoo ku la liggéey dem bàq ya dem armeel ya kon misaal la rek bu wutee ñax gu sax si biir bàmmeel mu wut ko mu daal di bind tabaaraka boolee ko moom sangoo ko mbaa mu takk ko ku ko liggéey dugg ci biir bàmmeel loolu mag ñi daan nañ ko jëfandikoo bu baax a baax dégg nga am na nag liggéey yoo xam ne tey doo ko tuddee liggéey comme liggéey ay jubóole ak yooyu si ay mag ak rakk loolu doo ko tuddee liggéey ndax ki ko doon def lu baax ñaan nga ko tuddee dégg nga wala jëkkër jabar ju tas nga def jabar ja dana mu ñëwaat léegi da ngay gis koo xam ne sama jëkkër ji daf may liggéey rek ku ñëw dem ndax dafa bëgg ma dikkaat mu ngi fay ñëw di ma indil ay cadeau di neexal waay kumba demal rek nga seeyalaat ko saa kii bëgg na kay bay sonn noonu bàyyi leen nga comme dem ngeen kay ba am njaboot rek nangul waay loolu amatul solo nit mooy jub dégg nga kon yooyu nit ci nit ñi góorgóorlu bu baax a baax garab yi it lu weer di laaj loolu baax si di liggéey day ji nga jël rek ñetti laaj dégg nga jam si puso mbaa nga dëbb ko ba mu doon sunguf wala nga dëbb ko ba mu mokk dégg nga sangoo ko fajar day dindi liggéey gis nga dëng mu taal neefere mbaam ngonk nga jël ko boolee ko sangoo ko day dindi liggéey yi dindi liggéey dañoo bëri dàllu mbaam benn 7 pont nga boolee ko moom wala 11 pont sangoo ko ci kekk day dindi liggéey te ku la liggéey mu delluwaat ci kaw dégg yooyu day dindi liggéey duumu taal bu mbaam xalangoo loolu jarul boole taal jëlal nga sangoo liggéey dañ xam mbaam ci duum lay xalangoo jëlal sangoo liggéey dañ ci yow dégg waaw kon yooyu yëpp day génne liggéey te daf koy dindi ba mu set wicc naka dëj mu gën a dansé ci dindi liggéey bugguma ko jàng parce que boobu moom ku la liggéey da ngay tëdd gis ko boo xëyee sa ñu tàggee la ko moom kay da ngay gis kay ñu def ko comme la ñu def jërëjëf saabu bu ñu sangee néew ba noppi nga bind ñetti tabat ya daal boole ko saabu bi sangoo kaaraange la ku la liggéey nga tiim néew dégg nga sagar gi nga xam ne dañ ko doon takkee néew ba mu jeex nga jël benn nga def ko juróom-ñaari pas-pas bu nekk nga jàng si tabat ya daal juróom-ñaari yoon tëfli takk loolee boo ko takkee sa ndigg ba ko ngay dugg ci biir bàmmeel nit mënu laa liggéey muy jàpp ku nar a doon néew du la liggéey muy jàpp te nit ñëpp néew la ñuy doon dégg nga ku lépp dëgg-dëgg mooy dugg say dossier waaw dégg nga yooyu na ko nit ñi di jëfandikoo te da ngay ànd ak ubbiiku woo xam ne day bér ubbiiku ku sax ngay am dangay am ubbiiku kenn mënu tëj sa wërsëg dégg nga loolu na ko nit ñi di jëfandikoo gaaw na lool ci dindi liggéey ñu demoon yóbbi néew ba noppi tànk yi ñu rombee noonu ba ñuy dem boo ko tibbee nga bàyyi ba ñuy wàññeeku tànk yi ñu wàññeekoo nga tibbaat ko loolee am na loo koy boole boo ci sangoo rek daf koy def ci tàngal bu mu tànk rek boo ko sangoo rek gerte waaw bu gàttal mbir mi da nga koy toggee gerte boo ko toggee gerte bu gerte gi ñoree rek nga jël gerte gi xooj ci ndox xëy suba rek sangoo ndox ku la liggéey ñu rombalaat moom néew rombaat la dem na waaw bu danger la waruñ koo jàngale sax ñu yow waaw yooyu dafa danger yàlla barkeel def tawfeex a xeewal xeex moom ci wàllum kaaraange baax na trop ndax nit ñi xamul ndax nee nañ ab dof booy xeex ak moom da nga koy dóor yi dof mu ne kii nag man damaa dof waaye moom dafa dof waxaat waaw dafay baax ndax nit ñi am ñoo xam ne dañoo gaaw a liggéey nit coow naa ñaar ñett amee na la xaalis nangam mu ne sa waay bu mu waxati ci alal ji ne da lay tiifu dëgg wala yor nga xaalis bëgg na ci yow soxla mu ne ah sa waay laa ko tiifu dëgg ba lu ma wax mu def ko fekk dangaa ñàkk a jug sa bopp cuuraay santal rek foo koy suuroo liggéey bu fa nekk toj te ñun dafa mel ni yooyu yëpp waaw dawaay de wax parfois est-ce que man parfois day dindi parfois basma la ku ko sangoo cat bu mu fekk si yow mu de waaye saf na sax ku koy sangoo nga xam ne ni sangoo koy sangoo sàpp sax dégg nga ca kii silsilatu ahmar ni muy ibbee noonu lay dindee cat te nit ñi xamuñ ko dégg nga kon yooyu dafa bari njëriñ trop dégg nga nen ah loolu tey mu ngi noonu yàlla bàyyi nen am na foo koy def ci ànd boobu toj
nga daal di jël xolliti am loo ko booleeg sangoo ku la liggéey ñu def ko ni nen lépp xola bu tojee rek moom mbir mi dellu na ci kaw lu gàtt baat bu gàtt nga ci bit ay yàlla yàlla bànke waaye loolu day ray sax baaxul comme rékki waaw nit ki da nga koy doyadal ci lépp ki la liggéeyoon du doorati dara comme ay entreprise wala yooyu nit ki nekk ci di la liggéey rek wala booy bañee bañ a sonn xola xeexaa kon baa ngi nii tëkk bi tas wala juwale xam ne moom kilifa la day noot ñalay not bëgg a noot ba noppi téye leen seen loxo kenn dootu yëngal yal na yàlla barkeel def taw fi yàlla xewal wuccu gaa dag bas te léegi fu ca bas waaw kon ñoo ko déggandoo bokk internet yi loolu la ñu sëriñ indi loon tey ci wàllum liggéey di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ne di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon